أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآله وصحبه سوين والي سدد لساني نوّر جناني soffi amaani wa zid baraa'i mbokki jullit yu tedd yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam yàlla jàngal ñu ko ci alquraan mu ñëw waa àjjana muy assalaamu aleykum wa rahmatullah nuyoo bi ñu ciy jiital kilifa yi ki toog jataay bi Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Mouhamadoul Mountakhal Bachir ñu koy ñaanal lool mu yàgg fi te wér ba àggale mbooleem ay yéeneem ak i naalam ci toolu lislaam bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mu baax mi moo ñëw yee salaat ko yal na ko yàlla tëbb kàttan ak wér ba mu àggale mbooleem ay yéeneem ak i naalam xam naa sax am na loo xam ni buñ ko fàttewul danañ ci ñëw incha allah muy lu bàyyi koo ci ku tedd ko démb ñuy jaare sulum nuyoo ki toog jataayu borom penc mi di Cheikh Abdou Latif Diène di Cheikh Alim Diène ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér suñu borom tëbb ay leer ak njéggal magam ju baax di nguutu di Cheikh Abdou Latif Diène ñu ñaanal mboolem jullit yépp fu mën a nekk rawat na ñuy teew ci jataay bu tedd bi di ñaan jataay bi muy bërëb bu sell bi gépp julli gu yàllay nangu yàlla ci boole julli gun musa julli ci rab bi ak mbooleem barab yi mel nii ci barkeb yonent bi mbokk yu tedd yi liñ fas yéene laabirante ak yéen dafa nekk tomb bu am solo boo xam ni jullit bi fu mu toll war na koy bàyyi xel ngir njariñ yu bari yoo xam ni làmboo na ko yàlla di ñu ko fàttali di ñu ko digal lu bari ci alquraanul karim muy tuub di dellu ci yàlla te di ko jéggalu te yaakaar yërmande yàlla kon li ñuy waxtaane mooy jéggalu yàlla ngir xam ni yàlla ku bari njéggal la yàlla ku bari yërmande la kon lii leen fas yéene waxtaane ak yéen muy jéggalu yàlla mbokk yu tedd yi jéggalu yàlla dañu ko digal lu bari ci alxuraan bala ñoo jàll sax daa bokk ci turi suñu borom yi nga xam ne ñëw na ci alquran mu nekk juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yu leer yu mën a teg baaraam xadis ba jàngale ko muy turu gafuurun ak rahim te ñaari tur yépp day dugg ci yërmande yàlla gafuur mooy ab jéggalaakoon rahim mooy ku bari yërmande kon loolu dana junju li nga xam ni moom la ñuy waxtaane muy bu dee suñu borom tudd na gafuur kon jaam bi war naa fas yéene di jëflanteeg boroomam ci turam woowu di gafuur te mooy da koy jéggulu ngir bu ko jégguloo dana ko jéggal ba tey dana yaakaar yërmande yàlla ndax yàlla mooy rahim mooy ab yërëmaa kon rahim mooy ku bari yërmande koo xam ne yërmandeem jëf yaatu na ba nga xam ni mel na ni yërmande ji yàlla wàcce ci kaw suuf na ko xadis ba waxee bu doon téeméer la juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yépp ma nga yàlla dencal ñu ëllëg waaye benn ba rek la wàcce fii ci kaw suuf ci la waajur di yërëme doomam bépp yërmande boo gis ci àdduna rek ci benn yërmande boobu yàlla wàcce ci kaw suuf ci la ni yërëmante kon juróom-ñeent fukk ya des yépp ak juróom-ñeent ma nga ëllëg di ñu xaar lay ñu koy gën a yombalal bokk na ci jéggulu xam ne yàlla ku bari yërmande la yàlla dafa woo jaam ñi rawatina jaam ñi nga xam ni dañoo jàpp ni ñoom def nañ bàkkaar yu leen diisal bàkkaar yoo xam ni jàpp na ni ñoom dootul baax bàkkaar bi nu mën a toll borom bi mi nga wax ak jaam bi yaa ibaadi llaziina asrafu ala anfusikum laa taxnatu min rahmatillah yonent la xamal ni ko waxal déclaration bi yow yonent waxal xul waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal yaa ibaadi lazina asrafu ala anfusihim yéen sama jaam ñi nga xam ni da ngeen a ëppal ci seen bopp mooy da ngeen a tooñ seen bopp tooñ goo xam ni jàpp ngeen ni ëppal ngeen ku tol ni borom bi nga moy ko
ay moy yu bari yoo jàpp ni bàkkaar yu mag la borom bi nee na dalal déglul ñëwal laa taxnatu min rahmatillah bu leen naagu ci yërmande yàlla naagu mooy lan jàpp ni dootul baax samay bàkkaar diisal na ma li ma def yàlla jàpp naa ni du yàlla du ma ko jéggal bu ko wax yàlla nee na bul naagu laa taxnatu min rahmatillah bu leen naagu ci yërmande yàlla ndax yàlla dana jéggale mboolem bàkkaar yi yàlla dana jéggale mboolem bàkkaar yi lan moo tax innahu huwal ghafurur rahim moom mooy jéggale waa kon bi moom mooy aji yërmande ji mi ngi ci suratul zumar aaya 53 kon aaya bi rek buñ ko jàngatoon saa yu nekk danan xam ni jaam bi fu mu mën a toll ci jàpp ni tooñ na boppam ngir lu mu def digganteem ak boroomam xeram war naa dal xam ni yàlla nee na ko bul naagu bul jàpp ni baaxatul bul jàpp ni bàkkaar bi yàlla du ko jéggale yàlla ne danaa jéggale mboolem bàkkaar yi inna allaha yaghfiru sunuba jamian yàlla dana jéggale mboolem bàkkaar yi ndax yàlla gafuur la rahim la yàlla ab jéggale waa kon la yàlla borom yërmandi la kon aay bi war nay teew ci sunu xel saa yu nekk ñuy tuub di dellu ci yàlla te yaakaar yërmandeem tax ni jéggal moom bàkkaar nu mu mën a toll jéggalug yàlla mooy li ko ëpp doole bàkkaar nu mu mën a toll yërmande yàlla ak njéggalam mooy li ko ëpp doole kon la am solo lool mooy nit ki di ko bàyyi xel jéggalu yàlla gi ñuy waxtaane nag ka ñu ca jiitu te jàngal ñu ko mooy sang ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni yàlla ne ko jéggal naa la li jiitu ak liy ñëw jéggal naa la li jiitu ak liy ñëw ko mel ne yàlla dindil na ko lépp luy bàkkaar wala lu mën a tuddee bàkkaar du bàkkaar sax ci moom ndax ab yonent du def bàkkaar waaye jéggal naa la li weesu lépp ak liy ñëw loolu la yàlla wax seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam teewul moom sang booba gën a tedd ñëpp gën a màgg ñëpp wax na ni danaa jéggalu yàlla ci bis lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon hadis boobu buxaari moo ko solo nii la ko waxe wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marratan wallahi la commencé wax ji wallahi waat naa ci yàlla sang bay wax de sallallahu alayhi wa sallam waat naa ci yàlla danaa jéggulu yàlla di ko tuubal ci bis bi lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon allahu akbar seydina muhammad mi gën ñépp nee na bis bi danaa ci jéggulu yàlla di ko tuubal lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon kon anama man mi nga xam ni man naa ni samay bët ma duma xëy ba asam ba jant so te tegewul ci lu naqari yàlla lan moo ma war ci jéggulu ak tuub man mi nga xam ni samay tànk jombul dox naa ci lu dëppawul ak ngërëmul yàlla lan moo ma war ak tuub ak jéggulu man mi nga xam ni samay nopp duma xëy ba jant so te duma ci dégg ak mooy yàlla lan moo ma war sama diggante ak tuub ak jéggulu yàlla kon war nañ koy baril saa yu nekk di tuub di jéggulu yàlla ndax yàlla borom yërmande ju yaatu la am na beneen xadis boo xam ne sax imaam muslim moo ko soloo boobu dafa wax ni danañ jéggulu lu ëpp téeméeri yoon kon loolu lépp dalay xamal sang ba fam tolloon ci di tuub di jéggulu ci yàlla xam nga tuub ak jéggulu mooy nga delluwaat ci yàlla jaam bi saa yu nekk daa war am contact diggante bi ak boromam ni ko sëñ Sidi Baara di waxee lu baree baree contact boobu nag boo jàppee ne am na lu la ci rëcc la lay dimbali mooy nga gaaw delluwaat mooy tuub a tawba mooy dellu jéggulu yàlla mooy yoon bi ngay jaar pour mu gën a gaaw xam ni yàlla mooy borom kàttan gu màgg gi mooy borom njéggal lu yaatu li mooy borom yërmande ju bari ji nga xam ni kii mooy sama borom dellu ci moom mu jéggal la kon lu am solo la jaam bi di dellu ci boromam bi subhaanahu wa taala moo tax hadis bi ñu wax léegi ni sang ba neen danaa jéggul bis bu nekk juróom-ñaar fukki yoon lopp juróom-ñaar fukki yoon moo tax Sëriñ Tuubaa mu baax mi nga xam ni léppam yërmande la dafa digal mbooleem jullit ñi rawatina taalibe yi dénk leen ñuy tuub tey dellu ci yàlla bu demee sax ci wasiya ba nga xam ni mi ngi ko dénk wasiya ba
dafa wax ni del tuub duumi ala tawbati yow soxna si del sax ci tuub duumi ala tawbati bijtihaadi wala tamili li siwa rashaadi dénkaane boobu nga xam ne comme ku doon dékk mooy soxna si baay taxam baayam bu ndaw soxnaam moom la Sëriñ Tuubaa doon dénkaane boobu ni ki duumi ala tawbati del sax ci tuub bijtihaadi ànd ak farlu saxal ci tuub tey farlu bu baax te bul jeng jëm ci ludul ak njub kon lu am solo la ñu mën cee dégg ni muy góor di jigéen ku mën a doon daa war a sax ci tuub bu demee sax ci aljawharu nafis Sëriñ Tuubaa loolu la ñu xamaloon waxoon na mu kàllaf mi war nay tuub waxtu wu nekk wa an yatuuba kulla xiinin muxtarif wa an yatuuba kulla xiinin muxtarif saa yu nekk xiin mooy jamono ju nekk mu kàllaf mi war nay tuub tey nangu reconnaître bàkkaar bi nga xam ni def na ko diggante ma ak boroomam lu am solo la wéeteeg sa boroom yow yàlla maay sa jaam bu lottu bi maay sa jaam bi nga xam ni def naa lu juuyoo ak sa ngërëm maa def mooy yàlla gii maa def mooy yàlla gii muxtarif mooy nga reconnaître nga nangu ni yow yàlla maa def bàkkaar bii boo ko defee nga daat koy tuub wa an yatuuba kulla xiinin muxtarif nii la ko Sëriñ Tuubaa waxe gaa yi yàlla yi ñu bari fii lan rawe ñeneen ña mooy di tuub di dellu ci seen boroom kon lu am solal ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax buñ demee ca xutba bi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa bind ñu di ko jàng kori ak Tabaski al imam di ko jàng fii ci jumaa ji yeneen jumaa yu bari di ko jàng muy xutba boo xam ni arab la ko Sëriñ Tuubaa bind Sëriñ Tuubaa mu baax mi da caa wax lu am solo loo xam ni waxin ba sax ku ko dégg sa yaram mën naa daw waxin ba sax ku ko dégg sa yaram mën naa daw ngir nga xam ni kii yërmandeem ji dala koo xëccal ba tegaloo ci sa kanam ni la jëlal xat axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xat axbarani xibaar na ma man Sëriñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar na ma mooy wax na ma xamal na ma yëgal na ma xibaar na ma lum la xibaar yow Sëriñ Tuubaa anna man taaba min ummati xabla mawti fa innahu yashfau fii inda mumiti mayti Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi xabaar na ma xamal na ma ni képp ku tuub ci sama xeet wi bala moo faatu def na ko ramm bis buy faatu képp ku tuub ci sama xeet wi muy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bala moo faatu def na ko ramu allahu akbar ten xam ni nag ëllëg yowmal xiyaam la fa mën a jàllale jaam bi dëgg jaamu yàlla baax na lool mooy li yàlla digle ñu war ceete suñ tànk saa yu nekk waaye lay tax ëllëg nit ko mën a mucc ëllëg yërmande yàlla rek moo ko mën a muccal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ramu ëllëg xeet wépp jullit ñépp mboolem kuy doomu aadama dana ko ramu bu topp bu jàllee nag ramu ya di door a ñëw benn Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi nee na ko sallallahu alayhi wasallam képp ku tuub ci sama xeet wi bala moo faatu def na ko jéggal def na ko ramu xad axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma nga ca xutba bi nga xam dañ koy jàng ko ak Tabaski Sëriñ Tuubaa ko bind imaam yàgg na koo jàng xad axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo ma xibaar ni képp ku tuub ci sama xeet wi def na ko ramu kon mbokk yi nañuy njëkkante ci tuub nañuy dellu ci yàlla tey di ko jéggulu am na xadis boo xam ni day gën a leeral waxi Sëriñ Tuubaa ji ni képp ku tuub def na ko jéggal ay bàkkaaram képp ku jéggulu yàlla def na ko jéggal ay bàkkaaram ak nu mën a toll ak nu mën a baree ak nu mën a rëyee doonte tiital na ko jaaxal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni xadisu xutsi la xadisu xutsi mooy xadis boo xam ne yàlla da koo jaarale ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk loo xam ne yonent moo jékki-jékki waxal ko boppam ci xelam déedéet waaye yàlla moo ko wax ji
mu wax ko ci aw làmmiñam loolu moo ko wuteel ak alxuraan alxuraan mooy loo xam moom ca yàlla la bàyyee ko amul benn araf bu jigéen di waxal boppam ci aw làmmiñam yàllaa ko wax lépp ni ko jottali waxee ko ni loolu mooy alxuraan moo tax alxuraan ku ci weddi benn baat dama ko fiy dugal wala benn araf wala benn baat kooku moom dañ koy jàppe ab yéefar loolu mooy alxuraan wax yàlla joo xam da koo jaara ci malaaka ma mu ñëw wax ko Seydina Muhammad ni ko nii la ko waxe amul lu mu ci doole amul lu mu ci wàññi xadisul xudsi nag mooy loo xam ni message bi muy maxnaa mi li wax ji wundu moom la yàlla xamal Seydina Muhammad mu wax ko ci làmmiñu boppam loolu mooy xadisu xudsi yi xadis bi du xadis xudsi na mooy boo xam Seydina Muhammad moo ko waxal boppam waaye lépp day delluwaat ci ndigalul yàlla kon ñetti xaajale yi moo am alxuraan xadis xudsi ak xadis boo xam nekkul xadisul xudsi xadis bi nii wax na xadis xudsi la muy maanaam la yàlla def ci ci xelum Seydina Muhammad wax ko ci aw làmmiñam nee na yow jaam bi say bàkkaar bu kawe woon ba àgg bay laal asamaan min anaani sama ba laal asamaan allahu akbar yaa ibaad yow sama jaam bi sa bàkkaar yi bu bari woon bari bal laal asamaan boo ma jéggaloo danaa la jéggal te duma ci faale dara allahu akbar ban borom bu tedd nii moom la jaam bi di am te du sax di ko tuub di ko jéggalu xanaa ku nar a perte yàlla na ci yàlla musal ku nar a alku yow jaam bi say bàkkaar bu bari woon ba tollu ca bay laal asamaan min anaani sama boo ma jéggaloo danaa la jéggal te duma faale dara ma jox la misaal bi gën a yomb yàgg nañ ko fee waxtaane am na ku toggoo woon bàkkaar yoo xam ni dafa rey ay bakkan ba mat juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent yàgg ngeen koo dégg daan nañ ko wax fii lu baree bari rey na ay bakkan doo ay nit juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent xelam ni yar ci yërmande yàlla ak njéggalam mu dem ci kum jàpp ni borom xam-xam la mu wax ko soxlaam ni ko rey naa juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent li ab xadis la sanga ba moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam waxtu wee tax sax may gàttal bañ a tudd yaxu xadis ba ba mu demee ca borom kam jàpp ni borom xam-xam la mu ni ko rey naa juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent ndax su ma tuubee danañ ma jéggal ndax su ma jéggal leen ma jéggal kooko ni ko déedéet yow moom safaan ba rek mu ne bu dee safaan balaa jëm naa la far motte rek ngay nekk téeméer bi fa la reyee borom xam-xam booba mu nekk téeméeri bakkan yu mu rey jékki-jékki waat xol ba yënguwaat demaat ci yërmande boroomam demaat ci jéggulu yàlla mu laajtewaat baneen borom xam-xam ñu tegtal ko fa mu nekk mu dem diis ko xamal ko lam ko xamal reyoon naa juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent dem ci ku ñuy wax borom xam-xam mu ni ma yàlla du ma jéggal yow ma la laaj ndax su ma jéggulu yàlla dana ma jéggal kon rey naa daal téeméeri bakkan fi ne nii ndax su ma tuubee jéggulu yàlla dana ma jéggal mu ni ko waaw boo tuubee yàlla jéggal la allahu akbar kii moo xam yërmande suñ borom ba tax mu tudd rahim kii moo xam yërmande suñu borom ba tax mu tudd ghafuurun rahim mu ni ko boo tuubee yàlla jéggal la waaye fa nga nekk moo nekk suuf soo xam ni amul dara ci leer nuuraaniya loolu sëriñ si xam nañ ko da ngay génn ci dëkk booba nga dem ci beneen dëkk foofu suuf su sell la danga fa mën a jaamoo yàlla ba muy dem ca yoon wa ni ngeen ko xamee ca yoon wala yàlla dogal diggam ba agsi fa la faatoo malaaka yi ñëw la ci fa mujje daal mooy dañ koo jël yóbbu ko ca àjjana ya ndax da doon tuub te yàlla nangu na ak tuubam allahu akbar moom nag boo xoolee xissa bi jutta def lu dul tuyaabay tuub jotu fee nekk sax di jaamu yàlla ka def yeneen de moom daal tuub na di dem ca dëkk ba fas yéenee jaamu yàlla jotu faa àgg mu faatu ca diggante ba malaaka yi ñëw ban ñëwee malaaka yërmande ñoo ko mujj jël yóbbu ko àjjana ndax tuub na tuub bu sell am na xadis boo xam ni sang moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam nee na def na nungu tuubub jaam bi maalam yu xar-xir jaam bi fii toll àggul ci xar-xarle xam nan ko mooy ka toll ci sukuraat fii àggul ci xar-xarle bu tuubee danañ ko jéggal ab xadis la feek jaam bi àggul ci xar-xarle muy sukuraat ñëwal na ko ba làmmiñam mënta tuddati fii àggul foofa bu tuubee yàlla jéggal ko ab xadis la mbokk yi yàlla ku bari yërmande la képp ku tuub dellu ci moom yàlla dana ko jéggal moo tax bu ma saytaane def ci sama xel diw sàngam moo defoon nangam diw sàngam moo fi defoon nangam ba mu nekk xale moo fi defoon nangam wala magum ji moo fi def nangam ba tax nga bëgg koo classé kii moom baaxatul abadan bu la seytaane man loo ci sa mbokkum jullit
yërmande yàlla gën naa yaatu loolu. rafetal njortu ci sa mbokkum jullit mën naa am tuub na tuub goo xam ni moom boromam rek la ñëpp tëdd guddi 2 heures du matin 3 heures du matin 4 heures du matin jóg na jàpp ba sell toog wéet ak boromam rangoñ yaa ngay génn ca bëtam ya di sotteeku ngir tiit mooy yàlla googu nga xam ni ñu bari xam nañ ko siiwoon na mu tuub dellu ci yàlla xam ne yàlla rek mooy ki mën a jéggale waaye waxi doomu aadama yi amul solo maanaam kooku tuub na tuub goo xam ni yàlla jéggal na ko ba jéggal ko bàkkaar ba jéggalaale ko bàkkaar yi nga xam ne weesu woon na sax. dama ci bañ a guddal am nañu ay wàlli yu bari aliman si xam suñ ko fee tudd al Fudayl ibn Iyaad ak Ibrahim ibn Adham mën naa ci tudd ñaar ñooñu. man nga seenu njëlbeen dañoo xaw a nekk ci ab safaan lañ nekkoon kee ab agresseur la woon kee ab addu kalpe la woon kee daan nu ne leen daan dunde nu leen neexee rek seen bakkan lañ toppoon. maa ngi tuub wax ji ndax léegi ay wàlli yu màgg lan waaye seen njëlbeen noonu leen ko borom téere yi nettalee waaye ban tuubee tuub gu sell tuub gu màgg tuub gu rëy dellu ci seen borom mujj nañ ba bokk ci wàlli yàlla yi nga xam ni képp ku ñaan seen barke yàlla mën na koo nangu. Ibrahim ibnu Adham gis naa ci téereb seen champs moom Serigne Touba ko dem fekk ko fa nee na turam ku ko bind ci ab bàmmeel danañ jéggal boromam kenn du ko mbugal. Ibrahim ibnu Adham Serigne champs wax na ko ma ngi ca Xuratul Ayn kun ko bind ci bàmmeelam kenn du ko mbugal te kooku ak njëlbeenam subhanallah waaye daa tuub bu sell ba yàlla yéeg ba mujj nekk wàll yi woo xam ni àgg na foofu ñuy wax ca gaay yàlla ya. kon yow jaam bi nga xam ni àggoo foofu boo tuubee dellu ci yàlla yàlla da lay jéggal. am na xaalis wax maa ngi ko wax limaam barki démb ni ko àjjana ñépp fay dugg ba mu des ki bañ mu ni bañ man ko axakay ab xaalis la illaa man abaa la wax ñéppay tàbbi àjjana illaa man abaa ki lànk nekkuk yàlla gi ki lànk kennuk yàlla ki lànk tuub dellu ci boroomam. yàlla nee na ci alquranul karim yàlla dana jéggal boolem bàkkaar yépp benn bàkkaar rek mooy bi nga xam ni yàlla du ko jéggale lu dul ci tuub mooy bokkaale moom faw jaam bi tuub ko dellu ci boroomam yàlla mën ko koo jéggal waaye lu dul bàkkaaru bokkaale yàlla mën na koo jéggal jaam bi sax ci lu dul tuub kon anamoo koy tuub tey jéggulu yàlla. am na xadis boo xam ni ñëw na ñiy déglu Serigne Sambay mu baax yàgg nañ koo dégg yowmal xiyaam yàlla dana xëcc jaam bi ba jege ko ba xam ne loxoom day joom da koy teg ca mbagg ma ab xadis la ni ko yow jaam bi ndax dafa woon nangam di ko wax ay bàkkaar yu mu def ba mu nekkee ci àdduna yowmal xiyaam la de yàlla wéet ak jaam bi ndax dafa woon nangam jaam ba di nangu maa defoon bàkkaar bi mu ni ko suturaaloo naa la ci àdduna ba kenn xamu ko na ma la suturaale woon ci àdduna ba kenn xamu ko noonu laa la suturaale fii demal. allahu akbar ban borom bu tedd nii la jaam bi di am te du sax ci di tuub ak di jéggulul boromam. mbokk yi nañ sax ci tuub ak di jéggulu borom bi subhanahu wa taala. am na xadis boo xam ni sang ba nee na képp ku sax ci jéggulu bépp xat-xat bu mu nekk yàlla na ko ci génne bépp njàqare bu mu nekk yàlla na ko ci génne yàlla dana ko wërsëgal fu mu ko foogul woon al imaam ñëw na wassalaamu aleykum wa rahmatullah.